ma way ka fab ab deram lal géej ba julli mu mat te baadawul xablawul xiblab sëriñ saagi cellantu jot na te wej wej jot na am ku mana leeral ko daa am ñu xam til wax ji ndax sori na cellantu jot na te wej wej jot na am ku mana leeral ko daa am ñu xam til wax ji ndax sori na cellantu ngir kalana màggal gi kañ la tana dem danga ndax kile tontom am na noo dula na wej wej ji ñeel ka mana moo na mi ay catana nu wey ku wey nun nu wey ku laggulit lagg na màggal gi kañ la a cam-cam burki nag dagana ci yem ka koy réere cam-cam rabbana rëbb na 18 safar cheikhuna ahmadu mi ku ne na yéeméem gi yéeme na moo ciy sant bu rabbana 18 safar mile na soññeeti gaayitana ahmadu bamba na ngeen ko sant la rabbana ma ñalli ñukku tëtëm na far tana ku am cërub yiw na na jaarama ahmadu na kuy sojji wer dama na war ngay gërëm kala na santal ma bu rabbana suñ bamba tax nga la na xeewali doy cala na wërsëgu yaa nungu na jaarama ahmadu na nañ fi li mooy kanu na Cheikh Bamba ak bëgg na kuy wax nga ber ko kana Cheikh Bamba ak duma na cey gore lenta bana Cheikh Bamba ak dugana sellam nga fit waxana gis til ko fenn kana na yàlla boor rabbana fay Bamba ahmaduna xéewal yi sotti tana rut xër kullu mina na yàlla boor rabbana fay Bamba ahmaduna xéewal yi sell tana rut xër kullu mina alhamdulillahi